sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer fukki fan ak juróom-ñaar ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetare waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi yow yàlla nag ma gindi te jubal ma. yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku akum njub. allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda wassidaad. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xër ci lu lay amal njariñ da ngay dimbali ko yàlla te bul lot. xadis bi muslim nettali na ko. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ihris ala ma yanfauk wastain billahi wala taajis rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h33 juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñett. tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. aman jafaani sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.